lay siyaar. ñu fay siyaar. waaw ñëw si tànn si suñu doy rek si tànn si lamb dañoo amoon doom yu bëri à la face bi rek. waaw moom la ñu ñëwoon si tànn yàlla may na ko ndam di santaat yàlla bu baax. waaw pour que jëm le premier janvier avant lamb ji nga dégg ci coow ñu naan ay Baye Mandiaye lamb ji état de forme bu am musu ko am macha allah si ko bu baax ci ñu ko ñëpp xam nañ ne tey nit am na état mais gars yi ñu dafa sàcc doole ci ko bu baax. waaw xam nga lamb moom ku si ne as analysé. waaw ku ne la nga war a dañ la koy nangu rek. mais liggéey dañ si war a liggéey am na suñu mbokk mais bëggoon nañ suñu borom moo bañ loolu kenn mënu si dara dañuy santaat yàlla xam nañ li waral mbëgg am ndam muy liggéey dinañ si nekkaat incha allah rabbi. lamb jooju dafa nekkoon lamb joo xamante ni mu doon la yóbbu sore sori bien vrai que yàqul dara mais tamit fu toll nii bëgg la bu ngor tey jii bëgg la bu ngor waaw ñu ngi fi pour lamb rek comme ni koy dindi seet see waxtaan ak suñu kilifa incha allah rabbi dinañ bëri. waaw ñëpp d'accord pour naa lu fii lamb bu lamb nee bu dee gis parce que lamb bu ko sant waaw xam nga tey jii maanaam américain bi wala tubaab bi jugee Europe les Européens yi ñeneen ñi bu ñëwee culture bi moo tax ñu ñëw si donc il fallait ñu wane culture ba mu mat set loolu yàlla def na ko si ñun moo tax yàlla bëri na si trop daal prochaine combat daal dañu am grand combat ak ku mënta doon dinañ gën a gën a waat suñu bopp parce que duñ bàyyi benn yoon. adversaire ku ñëw baax na gars yi amuñu combat bu ñëw baax waaw incha allah ñuy fay siyaar waaw ñëw si tànn si suñu booy rek si tànn si lamb dañoo amoon booy bu bëri à la face bi yow waaw moom la ñu ñëwoon si tànn si yàlla may na ko ndam di santaat yàlla bu baax waaw avant lamb ji nga dégg ci coow ñu naan ay Baye Mandiaye lamb ji état de forme bu am musu ko am macha allah si ko bu ngor ci ñu ko tamit ñëpp xam nañ ne tey nit am na état mais gars yi ñu dafa sàcc doole ci ko bu baax. waaw xam nga lamb moom ku si ne as analysé ku ne li nga war a dañ la koy nangul rek mais liggéey nañ suñu war a liggéey ànd nañ suñu mbokk mais bëggoon nañ suñu borom moo bañ loolu kenn mënu si dara dañuy santaat yàlla xam nañ li waral mbër di am ndam muy liggéey dinañ si nekkaat incha allah rabbi. mais lamb jooju dafa nekkoon lamb joo xamante ni mu doon la yóbbu sore sori bien vrai que yàqul dara mais tamit fu toll nii bëgg la bu ngor tey jii bëgg la bu ngor. waaw ñu ngi fi pour lamb rek promoteur bu ñu seet see waxtaan ak suñu kilifa incha allah rabbi dinañ bëri. waaw ñëpp d'accord pour naa lu fii lamb amul lamb nee nañ bu dee culture parce que lamb bu ñu ko wax sans culture fii si bëgg la bu ngor argument mooy seetaan saamaan mais yoon ma ci loolu culture boobu lan la. waaw xam nga tey jii maanaam américain bi wala tubaab bi jugee Europe les Européens ou bien ñeneen ñi bu ñëwee culture bi moo tax ñu ñëw fi donc il fallait ñu wane culture ba mu mat set loolu yàlla def na ko si ñun moo tax yàlla bëri na si trop daal prochaine combat daal dañu am grand combat ak ku mënta doon dinañ gën a wane waat suñu bopp parce que duñ bàyyi benn yoon. mais mënuñu ñemal adversaire. adversaire ku ñëw baax na gars yi amuñu combat ku ñëw baax na waaw incha allah jaajëf. ñuy fay siyaar waaw ñëw si tànn si suñu booy rek si tànn si lamb dañoo amoon booy bu bëri à la face bi yow waaw moom la ñu ñëwoon si tànn si yàlla may na ko ndam di santaat yàlla bu baax waaw. avant lamb ji nga dégg ci coow ñu naan ay Baye Mandiaye lamb ji état de forme bu am musu ko am macha allah si ko bu ngor ci ñu ko tamit ñëpp xam nañ ne tey nit am na état mais gars yi ñu dafa sàcc doole ci ko bu baax. waaw xam nga lamb moom ku si ne as analysé ku ne li nga war a dañ la koy nangul rek mais liggéey nañ suñu war a liggéey ànd nañ suñu mbokk mais bëggoon nañ suñu borom moo bañ loolu kenn mënu si dara dañuy santaat yàlla xam nañ li waral mbër di am ndam muy liggéey dinañ si nekkaat incha allah rabbi. mais lamb jooju dafa nekkoon lamb joo xamante ni mu doon la yóbbu sore sori bien vrai que yàqul dara mais tamit fu toll nii bëgg la bu ngor tey jii bëgg la bu ngor. waaw ñu ngi fi pour lamb rek promoteur bu ñu seet see waxtaan ak suñu kilifa incha allah rabbi dinañ bëri. waaw ñëpp d'accord pour naa lu fii lamb amul lamb nee nañ bu dee culture parce que lamb bu ñu ko wax sans culture fii si bëgg la bu ngor argument mooy seetaan saamaan
mais yoon ma ci loolu culture boobu lan la. waaw xam nga tey jii maanaam américain bi wala tubaab bi jugee Europe les européens ou bien ñeneen ñi bu ñëwee culture bi moo tax ñu ñëw fi donc il fallait ñun ñu wane culture ba mu mat sëkk loolu yàlla def na ko si ñun moo tax yàlla bëri na si tur daal prochaine combat daal dañu am grand combat ak ku mu mënta doon dinañ gën a wane waat suñu bopp parce que duñ bàyyi benn yoon. mais mënuñu ñemal adversaire. adversaire ku ñëw baax na ku ñëw baax na. gaa yi waaw gaa yi amuñu combat ku ñëw baax na waaw. loolu am na solo. incha allah jaajëf. Feugeuleu bu Ngor. maa ngi lay siyaar. ñu ngi fay siyaar. tey lu la andi. waaw ñëw si tànn si suñu booyee rek si tànn sa làmb dañoo amoon booy bu bëri Ada Fass bi yow. waaw moom la ñu ñëwoon si tànn si yàlla may na ko ndam di santaat yàlla bu baax. waaw ba jëm le premier janvier te bëri na Baye Mandiaye avant làmb ji nga dégg ci coow li ñu naan Baye Mandiaye làmb ji état de forme bu am mosu ko am macha allah si kër Ngor bi si biir tamit ñëpp xam nañ ne tey nit am na état mais gars yi ñu ne dafa sàcc doole si kër Ngor. waaw xam nga làmb moom ku si ne as analyser ku ne li nga war a dañ la koy nangul rek mais liggéey nañ suñu war a liggéey ànd nañ suñu mbokk mais bëggoon nañ suñu borom moo bañ loolu kenn mënu si dara dañuy santaat yàlla xam nañ lii waral mbër di am ndam muy liggéey dinañ si nekkaat incha allah rabbi. mais làmb jooju dafa nekkoon làmb joo xamante ni mu doon la yóbbu sore sori bien vrai que yàqul dara mais tamit bu toll nii Feugeuleu bu Ngor tey jii Feugeuleu bu Ngor. waaw ñu ngi fi rek ñu ngi fi pour làmb rek promoteur bu ñu seetsee waxtaan ak suñu kilifa incha allah rabbi dinañ bëri. waaw ñëpp d'accord journaliste yi làmb amul làmb nee nañ bu dee culture parce que làmb bu ñu ko wax sans culture fii si Feugeuleu bu Ngor argument mooy seetaan saamaan mais yoon ma ci loolu culture boobu lan la. waaw xam nga tey jii maanaam américain bi wala tubaab bi jugee Europe les européens ou bien ñeneen ñi bu ñëwee culture bi moo tax ñu ñëw fi donc il fallait ñun ñu wane culture ba mu mat sëkk loolu yàlla def na ko si ñun moo tax yàlla bëri na si tur daal prochaine combat daal dañu am grand combat ak ku mu mënta doon dinañ gën a wane waat suñu bopp parce que duñ bàyyi benn yoon. mais mënuñu ñemal adversaire. adversaire ku ñëw baax na ku ñëw baax na. gaa yi waaw gaa yi amuñu combat ku ñëw baax na waaw. loolu am na solo. incha allah jaajëf.